mbokk mi ñu ngi lay ñaan nga abonné ci site bi te bul fàtte bés cloche notification te partage lien bi ngir mbokk taal bi yëpp mën see jëriñ. wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp rawatina mbokki taalibe yi di yëkkatiwaat kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant rek ak kàddu yu ngërëm ci liggéey bu mag bi nga xam ne sëriñ bi daf ko baaxoo taxaw ajjuma ji jot sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëriñ Soab sa di ko ñaanal gudd fan ak wér ci ñaan yi nga xam ne ajjuma ji jot dañu koy yeesalaat di ko ñaanal sëriñ bi di ko jàngal alxuraan ak di ko jàngal xasida ndax day mel ne alxuraan ji ak xasida yi lu ma gën a bari rek mooy gënal sëriñ bi loolu moo tax waxtu wu nekk ajjuma ju nekk sëriñ bi day yeesalaat loolu waaye ci biir loolu itam niñ ko baaxoo defee ñam yi nga xam ne dañ koy togg di ko jox jullit yi fii ñëw ak ñi nga xam ne ñooy jàng alxuraan bu dee weeru koor it sëñ bi day wax ne nañ ko dëppaleeg ñam yoo xam ne dana dëppoo koor bi buñ ko joxee seen i borom danañ ko mën a yóbbu ba wax lañ ko bëgg a jëfandikoo di jëfandikoo ko kon day mel ne ni ma ko baaxoo waxee rek ajjuma ju nekk benn moom sëriñ bi mu def liggéey bi wala mu jox kenn ndigal ci taalibe yi ñu def liggéey bi nga xam ne moom la ñuy indil sëriñ bi fii ci barab bi tey nag mu jox ko koo xam ne kenn la ci moom muy sëriñ Moustapha Faye di doomi sëriñ Malick Faye nekk Njaaréem yàlla dogal mu nekk ci Amérique waaye ni ko sëriñ bi di waxee rek képp koo xam ne xam na sa pëseef ci liggéeyal sëriñ Touba dana la woo ci liggéey bi loolu moo tax mu jox ko ndigal li moom sëriñ Moustapha Faye mu nekk ci Amérique waaye teewul tamit la ko ci war lépp ci pëseef ak yitte ak taxawaay mu def ko kon moom sëriñ Moustapha sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla liggéey bi nga xam ne def na ko yàlla nangul ko te àggalil ko fa ca jëf yi gën a kawe te làqal ko fi yàq yëgut te fajal ko aajoom yëpp moo ko waajuram yëpp ak mbokkam yëpp tey xam ne sëriñ bi moom li mu ci jublu liggéeyal yàlla rek ak liggéeyal sëriñ Moustapha sax ndax ku ne xam na ne sëriñ bi fonkoon na lool alxuraan waaye fonkoon na lool joxe ay ñam fonkoon na lool dimbali doomu aadama loolu moo tax ajjuma ji jot rek moo xam koor la moo xam kori la liggéey bi moom day continuer ndax yaakaar naa kooru ren gi mooy ñeenteelu koor ba sëriñ bi ñëwee bayti ak tey jàpp naa ne bu ajjuma ji dellu sawaatee benn mu doon kori wala mu nekk ci biir mu doon mujj koor wala mu nekk kori waaye mooy ajjuma ji nga xam ne ci lañ tàmbali woon liggéey bi kon mën naa ne liggéey bi ba ko sëriñ bi tàmbalee ak léegi mat na ñeenti at te liggéey la boo xam ne ni koy def dañ ci jaayante di ci def alal ju bari di ko def ngir jëmmi yàlla ak jëmmi sëriñ Moustapha sa ak jëmmi sëriñ Xaadim mi nga xam ne mooy def liggéey bi ak di leen ci jox ndigal di ko ànd ak ñoom kon nag dañuy ñaan yàlla nangu lépp dina ñaanal sëriñ bi rek suñu borom may ko fan wu gudd may ko ak wér àggaleel ko yéenam ci liggéeyal sëriñ Moustapha sa ndax xam nañ ne yéenam jëpp mooy liggéeyal sëriñ Moustapha sa ndax ni ma koy faral di waxee kon ne xam ne nag koor gi xat na lool yitte yi tamit bari na lool waaye itte ji mu ko mën a fekkeel dana ko bàyyi ñëw fii def ñaan yi ñu ñaanal sëriñ bi ak sarax yi nga xam ne dañ koy defal sëriñ bi ci àjjuma ji mu toppatoo ko taxawagu ba lépp mat mu doog a delluwaat ci ay yitteem loolu nag liggéey bu rëy rëy la te bu ko defee defaaleel na ko mbooleem njabootu sëriñ mu saab sa waaye defaaleel na ko mbooleem njabootu borom Daaru Muxti yëpp waaye defaaleel na ko mbooleem donga yëpp kon nag yàlla na ko yàlla nangu te yàlla yàggal taxawaay bi ci barkab sëriñ Touba ñu yàgg koo fekk ay koor yu bari bari te yàlla nangul ñu koor gi ak liggéey bi di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yeah.